asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram muy weeru tam xarit di weer bi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñeent teel a fa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay sawara ak mbugalum sawara ak ayu woomal ak ayu ñàkk allahuma inni audu bika min fitnati nnaari wa adabi nnaar wa min charri alghina walfaqr allahuma inni audu bika min fitnati nnaari wa adabi nnaar wa min charri alghina walfaqr xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit duñu dajaloo ci am néeg ci néegi yàlla yi di fa jàng téereb yàlla bi di ko jàngalante ci seen biir lu dul ne sunu borom dana wàccee ci ñoom ak dal muur leen yërmandeem malaaka yi wër leen sunu borom di leen tudd ca ña nekk fa moom xaddis bi abu daawud nettali na ko an abi hurayra anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal majtamaa qawmun fi baytin min buyuti llahi taala yatluuna kitaaba allahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nasalat alayhim alsakinatu wa xashiyatuhum alrahmatu wa xafathum almalaikatu wa dakarahum allahu fi man indah rawahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h39 juróom waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin